West Africa et c'est une production. Yalla la la yalla la la yalla li la la. Muxa. Yalla la la yalla la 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 li la la. Muxa. Yalla la la Yalla yalla. li la la. Muxa. Yalla la la. xam nga yow. ba tey le premier jour. tey yow loo inspiré pour premier jour koor nga tegal ma ko ndogu. lii laa bëgg a xam ngurbaan bu ne muut. est-ce que xam nga ngurbaan boo ko tegee yaa ngi ngurbaan bay ànd leen def. ma dégg na ceeb raw rastas na gën a yëngul nga naan càkkin. ma dégg na tepes ña pes na gën a yëngul nga naan càkkin. ma dégg na yet ni gullu kara was tëb nga ne càkkin xale ni wooy maa ngi defar kis ba bu ñu baax càkkin taas ba jën re jox ma ñaari junni yi dama fi nekkoon. ah dama ni. ca ma gën ko muus. porlo bi gënu neen. écoute-moi très bien ma expliqué lu leer da ngay jaawale ñaari affaire li ma la leb nga lebal ma ko ak xaalisu location bi ñaari xaalis yu différent la lebal ak location du benn location bi laa lay laaj ni. en tout cas c'est de la vente. dama soxla jënd article 5 foog ma jënd article boobu parce que su ma ko jëndulee moment bii nii dinaa tardé te yenn avocats yi dañ may raw. yow article 3 loo ko jëndee woon ñaata laa joxoon bi nga jënd article 3. waaw boobu moom 35000 laa ko jëndee woon. waaw. ku ñàkk fayda yi nekkuma ci sama yaay daf ma soxla. non du loolu yow yaay comprendre rek mu xam naa tey dafa mer loolu la. yow lan lay comprendre yow ma ñëw toog fi yow siggi sax ñemewoo koo def nga am looy wax. borom kanam gi nga topp kii. moo imbécile yooyu de. xam ay booy laajuma la ah soo ma xamul laaj ma kii laajuma la ah yow kii nga bëgg yow waa dama lay laaj yow kii da nga koy nax wala da nga koo bëgg. Tu sais métti nga am ci na ba toi là métti naa ba na la tey café ma nokk la nga am ay naan ma sangam. kañ nga doon ñëw laa la wax te doo ñëw taxaw fekk ma nga ko lan. weeru koor man dinaa ci kaleew. ñëwal ñëwal. ah. nga Mouxa li mu def nii moo yaay de Mouxa lim nii man ak moom ñoo mel noonu du ñu am suñu leer ba weeru koor gi ngeen bëgg koo jël nekk ñu si yooyu dañoo changé xam nga soppeeku ñun dañoo soppeeku léegi nii. Safatayna ya sawu. wuyaay kurumbax. wadi bayizata khalafata disxan. kurumbax. buur gerte saa xewal soxna Mbaye Diop ay sa maam laa li ngeen ngoone la dir faa lay sa maam ngoone la dir ab sa ngunu ab sa Diop ab sa Diop sa jëy Fatim perte la sukaa bi ngoone xam nga ni nii rek nga mën a mel Diouf. est-ce que xam nga li nga dugal lépp ay fausse note la. waaw ay fausse note nga dugal laa wax maanaam maa ngi fi wax yëpp kenn du ci sama maam. kon de daa mel da ngaa dugg ci njóobeen ba jeex tàkk. oh faa ma dem cours de rattrapage. maa bëgg nag nga wax ak sa jarbaat bi munul ne sa raax ci kër gi ma xem mu yëkkati potu ndox jox ma naan ba sama koor gi yàq na. man sama règlement mooy dox wala sa règlement mooy dox kenn mooy diriger kër gi. c'est qui la père de la maison c'est qui. ma ne c'est qui la père de la maison. mooy kan man la. kon kay man samay loi mooy dox. maay mère bi. yaay mère bi. dëgg la waaye maay paa bi. dëgg la paa beeg mère bi ko doole ci biir kër gi. ñoom ñaar ñëpp waaye bàyyi la gi def waaye yaa ngi dëkk ne jox ma loxo bi ma ñëw.